jek na de oh ay lam entraîné na banen der ma sha Allah ya ngi dugal ay ay sunguf rek dugal du kusina sag papa ji ñewna li kañ lay jé oh ku jur dom dewo bay ba du kusina degol ma nga nonu diko jox mbus bu bulo at ben bitel ma ngay wax ak mom neena ko teel buy wax ak bay bi da nan tek mom boy ñam bu joxe cer soti nako bitel bi mudi wo sungus bay da for ci dom ndaysa ken du bay amana taxway ma ken bu taxway tay ci lamb waw bayam da ko yar wala ndaysa jangal ko liggey waw won ko ñuy wuté neena la ba jang joté makan bayam da ko yobbu mu jang bayor yar joté ñu yob ko ñu yar ko ba am joté mu jangal ko nu ñuy amé mayu ko jël ko jangal lu ñuy nappé lolo waral li tay lay ndessan moy ñang la ñuy xaar pour présentation mais père de gol moy gëna ay affaire diko jox ba tay gëna wat na ñaari bitel doxna way de gol way ne te gëw ba général de gol nga ma ngay wiss General de Gaulle Hitler de Gaulle billahi al hadji de Gaulle al hadji de Gaulle mu bax al hadji de Gaulle mu selmi ngay wax ak mom wax na ak mom do dama for mo do ngi non mom tamit ñi ngi ñaanal papam yalla nako yalla yeeram ta xare ko aji amin boy ñang and na ak bay ba yaram dawna ndaysa ba ji wana ak mom ala haji di gol ngay genn kap sagam boy ñang ngay dem presentation da ngay dem di présenté ñaari mbari modou and présentation ba lañuy xal way doon jay lay mu lambu mu lay ndey sa wérante bu bari bi wante bu bari bi jeex na tay présentation grand combat ñu lay ñu wax bon heureux année 2024 ñi ñaan yalla yalla ci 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 la rahman rahim gemi ci alhamdoulillah kele mer gagne presentation bo ngi non mon ataw ri wadam makeng de legu mu dem keul ah way amna ben paw boy nya bu duga ci bir la ilaha illallah ya yalla tay lam ba ci li nga xamantene moy ci ñu jëm ma election yi ñaara da ngay politique wa lene mo xaw politique man duma politique man mais ci dir bam solo la dara nga vote ñu ngi dimbali ñu bare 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 ci aduna bi neena sénégalais lañ duggu sen page web dal di suivre xol li nga xamantene moy liggéey bu am solo ba fa am mais mo anda di wax ne lampu ji na am na fi lampu ji na am na fi wallahi lampu mu te dépasser lampu fi ay jinné néwuñu fi
ay rab newuñu fi kenn dina feur ay nit gisé fi né kokay abou sefa néna ay jina newu fi père manso djoba ko don wax ay rab newu fi ay doomu adama kessala wéren takati nopi nan guru whatsapp yi nopi nan ni nopi mu donta li moy walum ten ku ñew ci buntu ba ngay yam wallahi di jajeufal suñu papa je père gasson beng waw ku jere jajeufal la diko ñaanal guddu fa nak wër gi yaram cholu cholu gasson beng la li lepp bu amé mom la billahi wallahi bu jaatan yon tay duñ teggu ci yon bi dedet waye di nuyu sama wa dekk waw wa njeng wa kër abdou wa challen wa pocé wa musa santi musa ndir gal côté madian kaddu madian goora wa salum wa lambay wa daru salam giri bordo ngi genn estad bi giri bordo ngi genn estad bi dem monanda non la defal duwi wa guiné bissau waaw wa man bissau guiné la suma la guiné bissau selu ko yada sinjankori kosara gabu mafanko han basali kenye landa menti dama kali ma ngi nuyu ñepp di nuyu bokku jago yi waaw di nuyu jago kele kessi jago kayu teri ndago bay ba cholami ndago na ciuri ay way ndago balolay jere jere parce que ma ngi nuyu ñom ñep amna solo xolami estal bi tay ni mu mel gëj nako mel wallahi ne ko tax waye gasson production ken mënu leena genn ci lamb ken mënu ko genn ci lamb di waxat sponsor yi rek ñu gëna ñew japp waw parce que ñi ngi wajal club bi waw 2024 4 février 2024 ay wala 4 février ñabu ndaw sarko ñabu ndaw sarko lolou dina graw ak kala ba ciatu yof njaytin oh ciatu yara gam gay deggal lolou garga de boy jaxaw njaga dole dudu sane deggal lolou lolou lepp ci gasson production gasson dal bu fekke lamb ñun man dinañu lamb darniel biteli boy ñaay jeexagul jeexagul ba legi bu jeexé rek ñu djublu ci combat Aïcha boy ñang paré nga arbi sunna tay dimanche 1er janvier 2024 li ñu xaar lu way waxon na ci delu boy ñang droite won ñu ginnaw may sa xarimi ci job deug lo modulo le roi des arènes modulo le roi des arènes ndeysan modan mom lañu jakkar lol won jakkar lu modan 4 février 2006 wow 25 combats 25 combats 22 victoires 22 victoires 3 défaites ndeysan mom ben match nul deug lo boy ñang octobre 2008 18 combats 14 victoires 4 défaites combat roi des arènes combat royal modulo confirmé na ginaa bim daané ama balde modou anta waaw lima gis ni ben ciongu la gis nako ci ah ben ciongu man na baña nek ben ciongu tamit da abou waaw mun am ben ciongu li lamb jaangi nonu xex bi pied gauche pied droite waaw xex bi arrangé na modulo arrangé na boy nya lenn la lay xamal bu nu xexé waw té moyen téwñu waw xexé rankiné deug la dor mu daanu man na am dor daanu mun na am modulo na den ci wet gi ak tank yi deug la boy ñang numéro 2 waw na vigilant té xamné modou bu ko yërndo day génn dor ko corrosé waw mo la mel lay dem té bout bo dé xol ci taxaway boy ñang mo upp ngembo vax léw té lañ 1 minute Année générale de Gaulle faut fêter. Al-Hadji de Gaulle. Al-Hadji de Gaulle. Faut fêter. 21h10 minutes. Fils Essa Nationale Pigin. Al-Hadji Ndjougadia. Al-Hadji Ndjougadia. Faut fêter. Ay way ndaysan.
Mansour ba fo fété deug la gagne production fo fété way way lamb jangi boy ñang modulo abdoulaye wax ak ñom ñaar makan beng jerejeuf na leen bëreel ligéy bi rafet na makan beng deug la en lay féliciter wa def na lu lay tay tay doon nga sa bay doon nga sa bay doon nga sa bay wallahi jerejeuf modou mebna wa day ah boy nang chokage na gauche droite gauche droite bi japp tank day am modou beug na dem lamu na xew modou ak boy nang wakade nopi nan te karal amna na modou anta werante kade nopi nan ñun kessa ñoy wax ñun wakkat wa ñu kessa ñoy wax dañoo wo do la meñ nak waw bu nopé rafle amna ñu kiris ñu nga yob kaaya ku ci sa cameraman baxul ah do am son do am image cameraman bu ci setan ah wallahi boy yegge dinan la dak ma dama tension monte ko am tan sehal wawat na len am sugar sehal wallahi waw bes baangi ni wax na ak ñom ndaysan 21h ñaata 21h 11 minutes 21h 11 albisim do na combat bi bu ñu amé 20 wow wala 28 wala 29 ñu mitan modou mom lañu jakar lol mo lo xarañ lo boy ñaa mo ñu won ginaaw may sa xarimi su jop ciokas na re modou arrière ñewat modou ngi wor boy ñaa mo ngi wor buntu boy ñaa wa mi ngi koy ciokas wow da bëgg modou jok mu juwelo ak mom wow modou boy ñaa mo randa modou bëgg na dem bu démé lu fay fek moma jaaxal ndax boy ñaa day juwelo ak mom na ciopé tank bi modou ba du rir comme ñu yonkantu ama balde ndax modou da koy door gauche droite ndax boy ñaa da koy remise boy ñaa ñam na wa boy ñaa mu koy door droite droite ba ngi dugg bolé ci deugal bopam wow arbitre balen nak balen balen ñu bare ken dawul avertissement modou ben avertissement boy ñang ñaar sifle wan ndaysan ben nak ben wa ku ne ben lam ana papa sa fo fete arbitre bi eh boy ñang ñam na taj taj waye lol dalut nim ko foge do amé nonu de ah modok boy ñang mollo ak boy ñang ana luy xew mor anta waw mané sama wax dembe may sama wax tay moy lan combat bi waw gëm ci wul bet gang ba li ngay wax waw yag na ko wax nak bu ci amé waw daf may bet pourtant man na ci am nak wa man na ci am nak mais man daf may bet boba ko koy abou sefa waw ndaysan gal so 94 fo fete oh sama xarit ba yang ci sin wa nuy ma wa baram mafia bu deuguer ba ndaysan dem nan ba sin dani sen dole moy yon bu ñewé client yi dekk client yi lañ bëgg bëggal mo lo ko bëgga taxaw na modou mi mena modou bëgg na ñew de bu ñew lu fay fek lendam lendam bu ki far bay wala ru wadé sarène moma jaxal na ma la la na bu ki far bay boy ñangi bëré combat bu reuy ci takusanam deug la combat bi gëna reuy ci takusanam mi ngi ni bu ko baangi ci ala bi dina bu bay wala ndaysan xoma ñam japp du japp bu ki baangi ci ruun ma waw xoma ndax dina ruudal bu dañe sam bu farlu yor ndax dina dajek sam bu farlu yor yat bu baax yar yar bu baax fone ni mu nako fa tay waw ah dina metti de bala mo far bay wi lol lañuy xaar waye bu dajek sam bu sagal lepp lay jexal bay yep lay far ñi ci mo anta da nga baax kenn du yow mané yow suñu dio dafa neex day neex mo anta ay waji le mo do boy ñang mo lo boy ñang ba legi ñi nga xamantene ñu ngi ci aduna bi yeneen dekk yi peut-être ñi bëgg lamb bi duñ xamé wala ndaysan mo lo mo ngi bëgg yam lu son li waw am lu verte boy ñang yam lu ko sa def daf sa ngor ko am biñu amé téré aha waw ko koy boy ñang mo ñu won ginaaw boy ñang dafa lalal tank modou de waw
xama boy ñang nak mbeuru mën tank la ko la la tank rek wa ragalul tanki sarse na ko bam fess del der nañ di lewto waaw wa njenga ngi setan sama wa dekk fa la jëm wa lambay ba wala ngi setan door na attention rak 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 attention kaw rak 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 mourad jël na tank ba boy ñang jël na tank modou modou fakk nako modou ñett nako mo lañ jett na boy ñang position modou lo dal na boy ñang ba tok ci kawam modou lo dal na boy ñang ay modou may lañ ko may lañ ko may lañ ko champion xarim amul tok palato wa lañ tam lañ jëpp wa dugal ñibi dañuy ñibi dañuy waxon na la ko de sujudu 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 alhamdulillah rabbil alamin boy nak numero 2 c'est le champion berena de berena de berena def na liko war def na liko war de taxawal ni ñang koy tacc ma ngay joy ki champion la ki champion la ndanan la dalen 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 di courage di courage di courage boy ñaan neena num demé ni oh kanje ngay wax ak mom boy ñang gëmu ko boy ñang gëmul ne daanu na gëmul ne daanu na gëmul ne daanu na mais béré na béré na boy ñang béré na dé béré na ba daanu def na liko war félicitations modlo di courage boy ñang sant leen yalla lo wax sant leen yalla lo wax deggo xol ba toy na xol ba toy na mbokk yi mi ngi nonu modou la ak boy ñang la won di féliciter modou xarañ lo les rois des arènes di encourager boy ñang numéro 2 béré na def na jom def na fulle def na ngor def na fayda ba daanu jot mu daanu mom boy ñang modou lo encore une fois ken mënu ko nat ci lamb félicitations toujours à modulo jere jeuf way mbokk nak day man da ñak aliou borom ramdan koutir moma gene fi ci sanse bi diko jaajeufalat bu baakha baax man modou ande sans frontière contane na ci mom bu baakha baax aliou di bégué sama jabar di la wone na la happy birthday madame gay joyeux anniversaire yow lo dund doyul di nuyu wa ñak rop sama wa dekk ma len di ciar baax mbokk jere jeuf